waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ Mourtalla Kébé maa ngi lay nuyu di la ziar waa gis naa lettre bi ma bindal ak wax ji fi waajooji di wax gis naa ko de waaye lii di yaakaar naa man sëriñ Alioune Badara Wade mos na ma ko laaj fekk ba maa ngi ci tukki maa ngi ci yoon di tukki de waaw waaye yaakaar naa booba de laa ko tontoon te déglu ma woon waxam ji de su ma jumul sëñ Alioune Badara Wade ci jamono yële ci ginnaaw mas na maa woo fekk maa ngi ci oto waaw ñu di ci waxtaan ci lii de booba de laa ko leeraloon xam nga li sëñ bi wax ne bi baa ay ni maftuhatay ni baynahuma alifun googu xam nga mooy baaba baatu baaba Cheikh Sidi baaba moom la sëñ bi adressé lettre bi baaba ñaari baala yuñ fattaa ci seen diggante alif nee na ci bi ci des wa inda ihtilaay amrihi lam ci fekk loolu mooy baatu as cheikh waaw loolu mooy baatu as cheikh xam nga sëñ bi nag léeg-léeg day cax nag léegi dana cax ci mel ni boo demee ci xasiida gam defal cheikh gam defal Mamour Anta di ko tagg mi ngi ci mañ ma wax bi si Abdullah dajale woon moom itam yu mel nii la fa def waaye léeg-léeg sëñ bi léeg-léeg mu côté ci ay araf léeg-léeg mu côté ci ay araf gis nga boo demee ca xasiida Jaalibatul Maraaxib nawaytu min zal aami xidmatan tasurru musaffahan bihi kufiitu ma xasur xasiida Jaalibatul Maraaxib mi ngi ko way atum way sasin gis nga boo jëlee waaw nawaytu ak min zal aami ak yaa nawaytu ak xidmatan tasurru siinuk tasurru ak siinuk musafaan mu jox la way sa sin te mooy at mi mu defar xasiida gi yu mel noonu dana koy def léeg-léegi sëñ bi côté ay raqm ci mbindam kon nag li ay xeetu code la waaye nag da mel ne mbokk mi laaj nee na yii moom xëy na ku jàng ak siinu wax jaw nga ko xam waaw lii nag ma ko sëñ Aliou Badara laajoon yaakaar na boobu ci oto laa ne woon booba rek laa ko tontu ci saasa ndax li mu jàppee ne lu jafe la te mooy li sëñ bi wax wa ilal xalbul badi indal bayaaniyin wa ilal wasadul mafruux indal arudiyin loolu moom du la compliqué ndax ku jàng ilmul badi te maîtrise ko te fàttewu ko boo gisee lii da nga xam la lu muy wund ndax alxalbul badi mooy alxaqsul lafsi alxaqsul lafsi ku ko xam rek te jàng ilmul badi xam nga li may wax waaye alwasadul majmoo ku ko xam nga alwasadul mafruux ndax dañu ko jàng ci ilmul arud lan mooy alxaqsul lafsi mooy an yuqra al kalaam min axirihi ila awalihi kama yuqra min awalihi ila axirihi wal muxtabar fi al xuruf al maktuba al malfuuza nga jàng wax ji boo ko jëlee ndeyjoor mu àgg nga jëlee ko càmm ñu àgg lam lay jox benn lay doon loolu la ñuy tuddee al xalbul badihi ñii di ko tuddee alxaqsul lafsi yi mën naa ci joxe ci alxuraan ñaari ñoo ñëw na fi kullun fi falakin ca suratul anbiya ak rabbaka fa kabbir moom itam ci suratul mudaththir kullun fi falakin suratul anbiya gis nga kullun fi falakin soo ko tàmbalee ndeyjoor ba ci càmmoñ tàmbalee ko càmmoñ ba ci ndeyjoor même moom la lay jox ndax kullun fi falakin gis nga falakin kaaf la ak laam mu jox la kullun nga jël falakin gi faa googu ak yaa ak fii ak faa ak fii mu jox la fii faa nga jël kullun mu jox la kii kon gis nga da nga koy tàmbalee day jor jàng ba càmmoñ mu jox la même maanaam yi rabbaka fa kabbir ñu toll boo tàmbalee ci raa fa kabbir jamaa rabbaka da lay jox rabbaka fa kabbir kon loolu lañu tuddee alxalbul badi ñii di ko tuddee al lafsul badi kon gis nga boo xoolee baatu baaba gam la waxoon bi ba ay ni maftuhatay ni baynahuma alifun soo ko xoolee ci ilmul badi dalay jox lu ñuy wax alxalbul badi te mooy alxaqsul lafsi ndax baaba boo ko tàmbalee ci ndeyjoor jàng ko mu jox la baaba nga tàmbalee ko ci càmmoñ jàng ko mu jox la baaba
loola ci ilmul badi moom mooy alqalbul badi wala mooy alxaksul lafsi yi. ñu ñëw nag ci al watadul mafruux ku xam al watadul majmuux rek xam nga al watadul mafruux ndax ñaar yooyu ñu am al watadul majmuux moo am ak al watadul mafruux. kon du jar may leeral al watadul majmuux waaye ku xam al watadul majmuux rek xam nga al watadul mafruux ndax ñaar yooyu ñu am. al watad nag moom ñetti xaraf la ibaratun an majmuuxi salaasata harfin isnaani mutaharrikaani wa saalisuhuma saakin. nekkee ka xawlika na xam nga loolu mooy aslul al watalul majmuux. nekke xasaa nga xam ne ñetti xaraf la waaye xaraf ba ca mujj nag day nekk saakin loolu la ñuy tuddee al watalul majmuux. bu dee nag al watalul mafruux nag mutaharrikaani yatawassatuhuma xarfun saalisun saakin. lu mel ne ñaari araf yoo xam ne nii seen diggante xarfu saakin dafay ne lu mel ne baaba xam nga baaba ñetti xaraf la seen diggante alif ga ne fa loolu la ñu tuddee ci arud al watalul mafruux. tey soo jëloon baatu maata moom itam al watadul mafruux la. xaala moom itam al watadul mafruux moom la. kon baatu Seex Sidiya baaba ba mu waxoon ne baaba gi mu waxoon bi ba ay ni maftuuxatayni baynahuma alifun baaba googu ci ilmul badi ñu ngi koy tuddee alqalbu wala alxaksul lafsi waaye baaba googu ci ilmul aruud ñu ngi koy tuddee al watadul mafruux. wax naa la al watadul majmuux moo am ak al watadul mafruux baaba nag al watadul mafruux la. kon gis nga ku jàng ilmul bayaan ilmul badiix wala nga jàng al aruud boo gisee al watadul mafruux da nga ko xam boo gisee te alqalbul badi te mooy alxaksul lafsi da nga ko xam. waaw di yaakaar naa ba ma ko sëñ Alioune Badara laajoon fekk boobu maa ngi ci oto yaakaar naa booba lii laa ko tontu woon de ma ne lii laa ko tontu woon de kon yaakaar naa leer na. baaba boo ko jàngee ci ndeyjoor jëm càmmoñ mu jox la baaba nga jàng ko càmmoñ jëm ndeyjoor mu jox la baaba loolu la ñu tuddee ci xam-xamu badi alxalbu ñii di ko tuddee alxaksul lafsi waaye baaba ñaari leetar la yoo xam ne mutaharrikaani ñaari leetar yoo xam ne mutaharrikaani la seen digg alif xarfu saalis nekk ci te mooy alif gi loolu la ñu tuddee al watrul mafruux ci ilmul aruud. kon baaba ci ilmul aruud al watrul mafruux la moom baatu baaba waaye ci ilmul badi alqalbu la. kon lii la sëñ bi di juñu fii yaakaar naa bu fekkee sëñ mot la xamoon nga sëñ Alioune Badara Wade moom boo ko laajee dana la confirmé ne maag moom ma sañoo wax ci lii te boobu ma ko laaj fekk boobu maa ngi ci oto. waaw ma tontu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Alioune Wade maa ngi lay ziar baax sëñ Alioune lettre bi li ci nekk yëpp dafa yéeme sax xoolal sëñ bi li muy wax naan waxaa in muhjamatin fawqa inda nuhaati wa ila alqalbi albadi inda albayaaniyina wa ila alwasati almafruux inda alaruudiyina. gis nga foofu tudd na fa ñetti xeetu xam-xam xam-xamu naxwu xam-xamu bayaan wala xam-xamu ilmu badi wala xam-xamu arud. gis nga ñetti xam-xam yooyu mu tudd foofu ñetti téere yi muy laaj baaba mi ñetti téere yooyu loolu moo ci ne bii day jàngale ilmul arud bii di jàngale ilmul bayaan bii di jàngale ilmul naxwu. kon ca biir lettre ba rek avant muy tudd téere yi rek
tudd na ñetti xam-xam yooyu nekk ñetti xam-xam yooyu mu tudd mooy an naxwu arud ak ilmul badi wala ilmul bayaan ñett yooyu mu tudd foofa rek loolu soogo nag ci mujjug lettre bi mu tudd ñetti téere yooyu nag loolu baraatul istihlaal la xam nga loolu baraatul istihlaal la waxaayin muhjamatin fawqa hindan nuhaat tudd na ci grammaire mu dem ak wayal xalbil badi inda al bayaniyin wa ila al wasd al mafruq inda al arudiyin gis nga ñetti xeeti xam-xam yooyu la tudd foofu ca mujjantal lettre ga nag ñetti téere yooyu yu jàngale ñetti xam-xam yooyu moom la doon waxanteeg baabu moomu ngir bu joxal ko ku mu wóolu mu indil ko xam nga gis nga tudd na ci imaamu ajrum ibnu ajrum mooy Muhammad ibnu Daawud abu abdillahi as-Sanhaji al-Fasi an-Nahwi al-Faqih al-Muqri al-Maliki al-Ustaaz ash-Shahir ibnu Ajrum kon gis nga tudd na ci tur woowu waaye tuddaat na ci ñaari téere Addamaamini mooy itam tudd na ca sarax ba mu def ci alxasrajiya moom itam téere boobu arud lay jàngale su ma jumul mooy al uyunul xamira ala xabaaya ramisa waaye ala kulli xaal daal téere boobu arud lay jàngale ki ko def mooy Muhammad ibnu Abi Bakar ibnu Umar ñu ngi bokk ci giir gu ñu wax Bani Maxzum seen saan nga dara ci xaritu Damaamiin moo tax ñu di ko dàkkale kon gis nga ca fee rek tudd na ca naxwu tudd ca ilmul badi tudd ca alxarud ndekk ca mujjante rek leetar ba ñetti téere yooyu jàngale yooyu moom la sëriñ bi di wax foofu kon xam nga ne loolu lu yéeme la waaw lu yéeme la lu baraxatul istihlaal dëgg la ndax rek ba mu tàmbali rek war ngaa xam ne kon fa mu jëm ci ñetti yooyu ndax tudd na fa ñetti xeetu xam-xam yooyu waaye ñetti xeetu téere yu jàngale ñetti xeetu xam-xam yooyu moom la wax ne na kooku kii tegal ci loxoy ko mu wala mu indil ko waaw kon nag gis nga lettre bi daal lettre bu am solo la ñetti xeetu xam-xam yam junj ci biir ñetti téere yuy jàngale ñetti xeetu xam-xam yooyu moom la wax ca mujj ga jërëjëf